Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne ku la ko gën a bëgg gën laa gëm yàlla ndax da laa gën a nangu dogal bu yàlla da laa gën a jàkkaarloog it kàttanug yàlla da laa gën a jàkkaarloog xolam daa gën a gis kàttanug yàlla ci yow. li may faral di wax ne sëñ bi mooy koo xam ne mënee su taw gis lu mën a wane kàttanug yàlla lu gën a rëy Sëriñ Tuubaa maanaam ndax lu mu def wala lu mu wax wala lu mu man danaan maa ngi ko mane ci kàttanug yàlla. moo tax sëñ bi boo koy màggal ni ñuy màggalee yàlla lañ koy màggalee maanaam loolu wax ju rëy la waaye Sëñ Tuubaa ko wax day wax naan wa athamani bi qadri asamati sadiq yàlla màggal na ma kemtulaayul na màggale jëmmam ja ni yàlla màggale jëmmam nee na noonu la ma màggale. loolu nag kon murit bi war nay fexe ba ci xolam ndax loolu rek la maanaam sëñ bi wutukaayu yàlla la ci nun mooy sunu buntu ci yàlla maanaam néeg bi loo ko bëgg-bëgg maanaam li la war a gën a yitteel mooy fexe ba mën a tàbbi ci buntu bi jaar ci buntu bi. Sëñ Tuubaa mooy sunu buntu ci sunu borom mooy sunu cër ci yàlla jamono ji nag naqari na cee waxtaani sëñ bi ndax